Panga
Yeah. Now understand leko the first lady mungi da aja may ndour ci wolé buña bien commandé ci ko atel diaspora ay ñi kër kër atel le kaddu al jamaale na so wuro sana ko sewo kaddu buña alhamdullilah yeah baraka baake camara baako anina wonderful gentleman jam UDP media network la baraka baake and thank you so much for this opportunity. Comme Camara Baya Funyame, la first lady inviting me kata Aja Maimouna Daboti, and our husband, the president inviting His Excellency Lawyer Ousseynou Dabo, all the more invite them to come to the Eko diaspora, but you have diaspora da Mardi Jang, diaspora in Gambia Lebeja. But you know, when you have all of me to go, Namenje, Nindalilo, member of all of me to go, they appreciate the efforts diaspora of Menkeka. So you know, more than many along with Manila Kunumola. Ibu kan jenama mula membeli fe. Nah, first ke barat membuat dani minat yang awal. Nina dah insur koraja. For dasar mahu ia teraja. Nina dah tulis bulan lepas file insur kantong baru. Nina dah ulang lepas file sisi mahu baru. So, ia fanji, ia harma dengan bunya, harma dengan kalamuta, and then ia mula efforts appreciate. So, she's telling us that what we were doing in the diaspora for our great party and our country, they appreciate it. And nous bausé nous fana mo si valeti. Ola sa bon ka fo moleko. Lui a d'abord coup flanc, n'a que le président. Mon défi à la voilà, and he will never compromise on that. All of the victims, on calme la cachacon, on calme la cachacon. He will never compromise on that. Victime on y a d'abord fitalale, victime on will be compensated. Flanjang olamu, kebala multi. The senior people who were there from day one, the founding fathers of the party, ibuote tano dol soronda, dol fada ile dimba lebeja. Ola dimba atengi na la voilà. Même pas longtemps qu'il n'a pas voulu. The life of care messenger menyo. On peut beaucoup exemplaire. So ni mon coule de mes alongo ni fait de ni soko no dia. Il est naful et colte kadi mola. Tala bungo kono. Ni ko loya da bola sa lo mun dite la la. So it's like a bantaba. Din din ke bay bo be simla la. So I think they deserve to be in state house. Loya da bo as our president Aja Maimouna as our first lady. And ala sina men kada salida body but inshallah bible lemo so bebe dial Mr. Sana ina ra registration ola ta se mun ki balle dila ada esperan ko la ni inflation ola ta nakki baro dial dun ano ki ba kri mo bo repeat la wala men manano ya kata ye na ni sina no addeta ta nyaaw nya this is more important because ni misa kili wal fisal ni misa flat ni sanyulul promo men bota ko no alman tankala ñu wala ko tanke auto gambian diaspora please ya kata ye na. But ni mem fanya alonko no way to wait and make la no and make sure that ko campaign yo kan e janya. This year there's not like semester, December there's not like party. It's election time. Let them come and campaign and make sure that ko the right party you win, the right candidate you win. Make sure His Excellency the lawyer Ousseynou Dabo. Now make sure that ko Gambia na safe one more time. Now make sure that ko Gambia na boli dictator block on. Nyaje be party la bankol be diare. Nyaje be semester ya kre bita bada le bita restaurant la bankol be diare. So this December there's not like kana bada la kana restaurant. Kana campaign yo la kana election ko ko win. But me Gambia dimul be dani la me diaspora Gambia dimul be dani la ya me ko dal ko family me be register kato le be konti la kato na mo faata konti la no kato be faala no nyaade ni mo register. So we have to make sure that Gambia be register kato so da nyaama. We have to make sure that ko luntangol kana kato so da ni banko ka men fane kato so da. We have to make sure that on election day they should not vote and they should not allow to vote. What a Gambia diaspora nkolu, if you cannot come and register, make sure that your family register. Make sure that you cut away Kanta, make sure that you can cut away Sam, you can cut away Alcoran, you can cut away Diala. You bet there's protein now. Election day, someone that makes a family member, you can cut away Bona, cut away Fele. Yeah, make sure that you cut away. Let's vote massively for UDP, let's vote massively for our president in waiting, Lawyer Dabo. Let's register and vote. If you don't register, you won't vote. And if you don't vote, the votes will not be counted. So at the end of the day, what matters here right now, the most important thing at this moment is the registration. So Gambia Dungo Bia makes sure that whoever has 18 years at our register, we have the right lawyers, we have the right mayors and the chairman. I have to register. Ni tara buru sibiti semti ni tara jabang sa ni real estate banyun diou lebeje banyun dete tara mo be recorda so la banyun so banyun diou lebe sero kunda combo they have the right to register in banyun c'est que rohim malik lo tele wala that's it nothing else but rohim malik lo yalla moko fetal te dina fetal
she is nowhere to go, she is here to stay. The other boy is here to stay. One thing I will tell Gambians, Musi Jambar is full of wole lo ada babamu. Aji am seka aji amu lo yabu. Ni naka si ka bula tema. Ni naka tara bulu bala, ni naka tara marola. Ni nemam bambu dinga dem. So si si be lo ada bodi dem UDP dinga dem. Ni nyan yala yala melen bailen sin kanam. Ni ga agge yer yaram, iger yaram bi. Ni feke ko tetal ko. Si si be yalo. Ya. Ala barka ba. Assalamu alaikum sirfo camara ba official wolena rapul kana e ngajele na parti le nyaton ko ala numu ñoo seno mu ngira aja may ndurti ay banko alfal be commandé ak ngana kana content la sirfo bo fasar la nyaadi le alhamdullilah man ngi content da baake be mo lu content na waaw buñala ñi be sab ni moye buña fo e Alhamdulillah. Melebe jawo ane meliti jawo ane melebe bangu ko demol la gudum ila wakilo le ni sabo ane la kata ko nyima ko do sa kata han sai kato kato ko ndina do insha Allah to modo ala warta baraka fonyato baraka ba ke fo so what application setondi assalamu alaikum aja ya assalamu alaikum camara ba ko mo ñew siyo camara ba mo ñew di la laaj lu ndaw rek moy tey aji yam aja may ndur ote kelifa yu melni yow ak diaspora pu ñew añ bobu soko bëgga firi bobu ban façon njabot la moy nekk ku gandu ganna buñu sante yalla julli ci yenente bi sallallahu alaihi wasallam ñu ngey jëk ak borom kërëm e ci daabo aji mayandour nit ku yaatu gannaaw la ku mëna bot la aji mayandour ku yaatu la ku bëgg jëkëram ku bëgg ay bokk jëkëram lolo waral teranga ju reey ji mu def tay mu def ko pour wa jess boraam di len wax ne ñu ko ñaanal yalla fepp fu mu jëkëram yi bu fu mu bëgg jëkëram yegg fa ak mom ak njabotam yalla nalen fa yalla yegg ñu wax aji mayandour ne yalla nako yalla jappale jappale jëkëram ba ñu tiyé ci loxom dugal ko state house choono wañé ko ñu ko gëreem bu baaxa baax te diko ñaanal te ko diko wax ne xam nañ ne faté wul kenn te wolof da fay wax ne kuy faté demb baaxul lool waye maye faté wul kenn ñamu xamone demb ak barki demb batay ñoo la xam jël ñeneen ñum ci doli and ñu and nek ben ma di wax ne kër yo kër Ousseynou Dabo nekul kër go xamne tribalisé ma fi am fi jounné olof jounné sosé jounné séré jounné peul ñoo fi dajé té and ak mom té fas ko yéné génné ci choono biñu nek ci Gambie ndax ku nek xamna né té Gambie yaang ci choono malo serna diwlin serna passo auto serna sacci yi bari na rayata yi bari na l'hôpital bi amul garab lepp ci choono doomu adama yi ñi ñaan yalla ñu yalla dimbalé yalla jappalé ñu be choono gogu yalla téggil ñuko indil ñu ku nga xamné ni dinañu mëna dimbalé be Gambie delu fa mu nekkon dem ndax gannaaw bu fi diw sangam mi fi nekkon joggé ñu indi adama baro taaj ko dañu defone ndax dañu noppalu waye xamuñ won ne su adama ñëwé dañu son ñu ngi ñaan yalla mi am lu baax te diko joxe yalla nako jox Ousseynou Dabo ak wa kërëm waye yalla nako jox UDP ndax Ousseynou mo UDP yalla nako yalla jox lolu
UDP kep yalla buñu rus yalla buñu tit yalla buñu jaxlé ci dara ji yenenti bi sallallahu alayhi wasallam di ñaanal mbolem kangam Ousseynou Daba ndax duñu mëndu tudd kenn kenn waye suñu xel yi ak suñu xalaat yépp nga ci ñoom ñu ngi leen di ñaanal yalla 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 jappalé leen té yalla mussal leen ci fitna bi dox ci réew mi ci dara ji yenenti bi sallallahu alayhi wasallam ah bintay dina la laaj tan ko yow ngay national women president légui ni nak ñu ngi xëccio on ñu out carte pour ma jël advantage bi opportunity bi nga sani cadeau pour jigéni pour ñu mëna guéné dem out lu ay ci woné ñun jigéni ñoo gëna bari goor kon bintay yu bari ñoo def gannaaw kon ñoo tam pour sa cadeau bi nak na aga ci ñom bobu tam amna solo té amna yaakar né fi bëba registration bi jeex jigéen ñay gëna bari ndax jigéen mom lu mu bok rek ci kanam la jëm te yalla dogal jigéen ñi ñoo UDP ndaw yi ñoo UDP waye bété ma ngay ñaan jigéenu Gambie nañu gënë dem register ji nañu gënë dem register ji ndaw yi nañu gënë dem register ji fas yene nak seen carte ñu def ko ci box loye Ousseynou Daba ma ngay ñaan mbolem ko xamné UDP nga wala sa xel ci UDP la nek jogal nga dem register ji diko ñaanal jigeen ni ñepp bayiwuma kenn wa yaayu company ci amani ak ñepp ma ngi leen di wax ne nañ dem register ji ndax kuy xex da nga am gannaay te register bi am sa voter card moy gannaay yalla yalla dimbalé de ñepp am voter card bu bes ba joté amul xulo amul xex amul wérante na ñi def ko ci box bi rek ngeen bal ma akhawu salaam jërëjëf national women president aje sukay naka bi nga fanan soto pour na fanan ci diamuno aw woto sañ woto bari nga na diaspora ñi ñu paté nga na But boy, what is your problem with me? I have to explain something. I'm not happy with the way Assalamu alaikum. Aya. Yo. C'est wota pour que sorondi. Alhamdulillah, aja sira bi felenti e aja may ndour atel na dal tan ni nare. E dimba ni malumati dimbal samba nyawar ka dimba mudala ala akema ya onole. Nataje bi ay mol commandi karo bela banko mo kende balu alfalu. Kana kondola ni mo bo firi na nyaade soko menke mako abeyim banko man sa keyala alhamdulillah rabbil alamin mai amanyina atanyina la fana ntane ni ni musom be sir hada ba jallo ni pati ko na bi ni mammi foje mota fola yana ko mo je ntane ni pati kabel nta sunkutun de ma man carte sot mbaw bo si so yakon fana ta se nga carte sot mbaw bo si so yakon yaay hussein mba sirifu de ba mbota sirifu de ba nata hussein da ba hussein da fana hussein da fana na la musul ibe len kan hussein ya kan bara la musul len kan kata bi hussein ya nakum wallen kan kata bi hussein da bu bari kuwa kuna nata ne bi ka ken koma kan ku mandile yen koli ya fonyi wosewo wo wara tankam ba bakel ha wosewo wara tankam ba atu sen da ana la din baya ana ma man sa tallahi man sa yadiyan wala be mbala no ana ma allah taala man sa yadiyan
ila ba horomo tan na tuyol be alma ala ya beti manin alman sawolo lan jawol alman sawolo lan jawol ila ba noro la ila ko mo ko amin ifana na makamu alma yene uset alma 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 allah taala yene usen selend santo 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 set house santo alma ala yene selend ila ba noro la ila ko mo horomo na jinyaka abaraka ya abaraka abaraka bake assalamu alaikum aja camara ba mo ñew di len nuyu tay aja may ndur yen mom jaru ñu wax yaaga ngeen ak mom ak sen famille yep dafa melni yen yep famille ngeen tay mu oté pour ñu ñew ina magi melni yow kilifa melni yow ak yeneen ni ak diaspora ki jëkëram moy out president bi ban façon njabot nga ko mëna wax dafa woné rek na mëna yoré njabot té li du tay dafa yaga dé parti bi commencé ben tay mayang ci ni rek jabaram ñu ci ni rek xamna né kéro buñu joté dëkk bi ah du bari ñu sonna dé waaw ndax nit kenn ni du mu ngepp waye limu dina ko def ndax jëkaram Ousseynou ma ngi sante yalla di sante yonenté bi té diko ñaanal gudda fan ñu tok be gungé ko state house Ousseynou won na gambien ciné mom gambien la yek ndax depuis 96 ku top di top ak di top ak lu nekk def nañ ko ci té taxul mu délu gannaaw defuko ndik alel defuko ndik dara gambie la yek ni gambie am la ñu ko ñaanal gudda fan ak fekk ñu tok nak be yalla may ñu ñu gungé ji ko state wa kër gi amuñ luñu leen wax waaw wa kër gi gambie amu dara luñu leen wax suñu leen gëremut ñu bayyi leen sax ci taranga way amu dara luñu leen nak ndax jëm nañ lu nekk waaw jëm nañ ñu nekk ni rek la am pour ande bi yagana bu ta taylo sonu lo musuma tay te duma tay mu ndegem li taxone ma tok ma topako awmuñ ko duma tay mu bu ne xey motax ma ñaan dem nañ ambus basé ñun ñet jigen lañ yobu koon man la fadabo ak sadio kunjam ñun jigen ñi ñoo demoon ci ambus bi ñu tiyé ñu ñun ñepp dem sax way ñun ñett lañ fa japp jigen bi doon bugga tiyé Ousseynou def yaramam bi yépp risa man mi mako tiyé man ma rescue ko melni yeen tamit tam bobu yeen ya won security bobu non bobu ma na gis xalé yi ni yeen la won wa ma la ko wax bobu yaram tangana tim ne nak yaram ben xaru depuis ben joge ci ali bur ambus bobu yaram wi neexul way taxul ma tok su xalé oyof rek ma jog waaw suma demul rek dama munu way su yaram bi xasse oyof rek ma jog ambus bobu dama ko xex bem jeex ci ala dafa melni legi ya ngay gis li nga ñaanon yalla waaw da ngay tok sen domi sen set yi ñom ñoo nekk di daw waaw lu Ousseynou ñakoon ñey ñew ya nga ko gis suma set yi yépp ak gina bay force bayen force suma dom yi ma déssé ñepp ak gina ñepp ay politique bay an force ku fa taka jabar sax da nga anda man ci politique munuloko nga set naka la man may adama jak aj adama jallo bakaw sancha ba waaw ati leya moy ne ajen kala fi nga ñu katchandi ñu ndamal ne ni mam wadi soron ci mindi la bari na plateforme o dadi UDP mu family ballet wadi do len ci ben dulal ton te ñoo souté la sa ku maada bayri sa media nata media soroda ko do ke ñaadal yitandi mon si yete mum bi america sa lon ko ñinum adama jalloti adu sarri adama jallo la ko mo moy mi manki biiti wodo ambe duale faisi media e tariyan fo janni lu men be Ousseynou Samalla state house Mariama Mariama Diba assalamu alaikum nga yele bi Diba Kunda honorable Lamine Damou Diba la korra kono
ibe sirinjang bar man radje ko la etele be sirinjang mbaji kaneko the late honorable lamine damundiba wolbe sirinjang abi albama yal kumanda kalina kondon la bi ngamre baneno botalale araji fo ala tinto do fo ala tinto do won katu anti may namu doti na ba fo lamine damundiba teje asini na kum kununa ba bilini keta do won ay family kolle kaitandal ko itandi mola ko programme le bekere ja so nga ala tentu nga fanan tentu kan naman ko non fanante ko no laje bari nga ala tentu nga tentu amani na kununa so alhamdulillah rabbil alamin ka wodam male ni UDP ka to UDP is our family to ka UDP jubele comme na family not as a party we see UDP as a family so ni mani na kununa to fana we feel part nga ala tentu woka so pa bita jamba nga ala tentu we imani na ko mola so thank you barka baake a furke kana sotondi jaba kama sotondi be min la laje woto batngata deputy party leader ya na on kada deputy party leader follow ya Assalamu alaikum. Imbori renga da deputy party leader ya. Allah tegulum fe mbara onale. Aja national president menkeda UDP ni kafu hora marimba. Musole a nyaton kaya. Ngo nga fale musole sembo sur UDP nyaming. Kabri Hussein Lafta Kallo president yala. E aye letero ki aje yamundaw yabule ya. Odo waya itanini ko musolu UDP a niobe wolle buloko. Ni lafta lola UDP la makamoto ibe safiro kele ba apply la nyinea wodo UDP man musol to koma bi nadaje men ya lonko akema ka lafta ka ke president de nyimbanko ka anata ay mulbe kumande ada man jam fa koten pour ay ke banko be ba mat akwal na kondona diaspora na gambian golal na haja ibo firi na nyadile nteta fono la wo fo contano betiata baake ko diaspora fanamo region dolete gambia kono ko amanke wote diaspora wala mo moto be jande bari fuelo be kam na diaspora ha fuelo be kam na jende yude bi manke diaspora nen lati diaspora nto diaspora ba ko don feñol le mo dirgo ye kana wo fo ya lon mi ka wo fo min be je imalon ko ni ma start mi ye min fota fo futa ta bi ni ma long ite buka history dino ite ka moy moy la roi ko wrong history le fo ika wrong history fo ni fo MPP le wrong history le bi je history min tilinta ni la fita wo jele na UDP na UDP ika file ale ay correct filing system correct ye wole soto bari bi iko ten so mai ko ten UDP man tara woto de UDP date woto de ika na fen ya bakata moy moy safo ite ki yole ka bo fa ki yole ka bo a jendi nga jampa folo a kunu nga video je melan ka bota e fauna regional to na lu ne tonya manke la tatio dimoti NPP la chairman ay ni tan ko kaytol ba bloko président mu ye kaydo sobiété quoi lafta lola ab ya approuve le sa waram gambian UDP sodal le prayo lo ako revising code en cadre le président assemblé le code me wala batukane ngalo ne ntolebe ntolbelebe west coast ninka wofo ntolbelebe west coast mbiri nyimbe kurukuru atamantara banta ateni usunu dabo be man tara kara banta ay fen fen lonje ya sataye ninko lesono na fen fen foje ya sataye usunu dabo fana na fen fen foje ya sataye woto ateman kuma sota be min fola ay minul taraje wala nyanta satala anu kata nyaati ay ta adama baro nyini kaba nying lota nyami akata nyami nga campaign nyami itol dototi je woto niye nyin kuma fo nga wobatu ay na usenda tole ba bulo kono mun kai aske no wulu kai tole da ko ina pati ni da mangi jan dinti ngo ka ba sambala ri vaisin ko ate ay nende baleke katu dabo kula dobo ha nte bi nga fan non de ngaje ka tasiya reje usenda ba mama mamol ibebi janne
woto naata be kudo sotara be min filina asa akana batu ko na be bulu afo nin tonya kesole be bulu yafo bari mbeni ne kala o wutretin lati be ke wedo wutretin la wo ma hani janni amantol mu fani janni jan sa kawsenu hani janni jan amantol mu sa kawsen dabo ha terango do le be jen kata dobo gamola senegal ni di jono be kana gamola ji ngawo batu ana kayto ngawo kayto batu yamoy wati soto da fan ay usen ay gen so bondi beni yelo le ako usenu dabo le yelo fo atay usen dabo le promote katu amunta ko jontaye usenu barama atay ay sedo le di yelo to yalo moni iman kuni ibe min ke kan italon na sa I witness I evidence I wala yi tan diko ha tonya usenu ya barama ka to imani ya ayala yelo benke ata manje understand ba baraka national president pro senadale sign ambita na his excellency deputy party leader and safu fanang the vice president of republic not for me no more waiting wato sitala moda bok aji yam seka aja yen tay aduna bi yep yalla ñoy xaar the next 6 or 7 months benen makama la moy neka kon tay ñu gis ne ko xamne ci sen jabot la neka mu oté kelifa de kay mu oté diaspora bobu lan la neka di joxogn lim joxogn karama ba moy celebration in advance victory celebration in advance victory celebration in advance victory celebration in advance 15 for on the 5th December we would have ñu delsi war fi inshallah dañu celebrate in advance celebration la dañ ko dawal ni rek be suñu ñu né 5 ñu am national celebration inshallah Wow, legi mën na am jabot yombut kon amna yo magi yo xamné amna benen doxim soko defé rek dina misal né ki jabot bu baax la legi ana li dafa ferndé lolu dara ci lolu comme la suñu déké di first lady of the country ban façon jabot la ñi wara nek xam nga li xew moy li dafa woné rek né UDP We are a United Party. UDP, Parti bo xamna la xam Parti bo xamna ñu ngi live di won nit ñi naka lañ wara dundé. Di won politicians naka la. Ñun li ñoo def ni ñu ngi wo suñu jobor gi ne ñun yaay yi ak maam yi ak baajeen yi ak mag yu jigeen yi am nañ parti ci UDP. Bugana sun jabot parce que agne bi tay mayandour moko def def ko di begalé wa diaspora bi ñu register ci jogé mbitim rew ñu register ci jogé mbitim rew ñen ñoo di empower united democratic party jogé mbitim rew ñoo di yokka doole xeci dabo ni ko yokké doole ni la carte yam solo yi fi tew yeb register nañ so gisé ñu buga so gisé ñu outil nit ñi ñom npp di outil nit ñi di outi nit ñi pour mu ne nek ñu ni def ko npp pour ñu win la way ñun dañ jog ba paré ñun dañ am nit ñoo xamni ci dekk bi lañ dekk jëlé wuñ kenn ñu am gambien ci am jom nek mbitim re ñoo register bo ndafa indiquer ne ñun win nañ ba paré ké muñ ta tax du ñaaka baña win nañ ba paré camara ba ah demba tamit gis na ci social media ya ngi dendo ak ben ale bu jigen ko dabo ku joge won fini kalinding ci police station bi yaay dabo lutang nga dem ci police station bi ak ban advice nga am ci lolu yaay dabo dañ ko togn te ma nga adama barone yaa jame def dan togn UDP yaa jame def dan aris UDP waxna ne man mi musan ma aris ñaari yoon ya nge dega lolu ya jame dan def di aris UDP gi ragal len adama baro dañ xex pour ya jame lim fi don def jog fi ñu la yegal ne ndax yeg nga ndax yegulo sa ga yi nga jital ñu ngi delo ci li fi ya jame don def di aris yaay dabo defu dara yaay dabo domi UDP la to nek agent talending di jappale UDP fa nek ñu togn ko
mu am lu xew ñu ar ñu mu dem police ñu arrest ko taj ko fa dem fa nan police adama baro nomo duñ ko nangoti. What we have fought for, we'll never go back to it. We'll never go back to it. Yaya Jame, negam ñu ñoo taxaw waxa Adama Baro negam ñu ñoo taxaw xexa Yaya Jame xexa mom xexam 96 ba legi ba gene ko fi taj la Adama ñun nak sa boss dafa yomba Adama Yaya Jame dafa saxone dafi saxone dafi saxone ñu dexi ko li tubab di wax opro ñu dexi ko. Yona sahagulo meñagulo sorewulo yo duñ la dexe dañ la fele nga daanu amulo doole te amulo fit ma ngi la yegal ni arisi ni ngeen commencé bayi len ko na nekkali passé bu len fi arisati ken yaay da bo defu dara so gisé dem ba ma dem ci police bi dama ko non supporti parce que jigen la te xalé bu jigen la te man jigen la te yaay jigen yi la nek yaay rew mi bonti duñ téy suma njabot ma diko bayyi mom kene mu nek police mako def waye ma nga wax police itam nañ bayyi xel security forces bi bayyi len xel TRRC bi warna len e ki tam TRRC ne ma rey ma def lolu warna ta ngeen tit bu len faxe history repeat bopam yeen police doomi gambian ngeen ñun ñi fe tax ño len di fey ño len jende uniforme jox len ganay bu len so sen uniforme je sen ganay je sen salaire di xex domi rewmi UDP parti rewmi la gambien parti la registre parti la ngien baye xel UDP ngien baye xel UDP ngien baye xel UDP duñ cioñ duñ cioñ parce que tous ñu ngi wax sun xalé yi comme ko duñ cioñ nañ ngi aider sun xalé yi security forces bi bo di sandam di ami and the police force ma ngi len di advice never again. Li fi xewon bu len ko nangu duñ ko nangu de li fi xewon duñ ko nangu duñ ko nangu de gam yaa jame lañ defalon bem jox fi sunu adama baro ma nga ñaan police bi ñu ñoo len jur dañ len jox uniforme di len fay pour ngeen gadde rew mi seen liggey barena satcha kat yaang fi ñi reeb ba ngeen reeb criminal barena topalen crime rate bi wañe ko ci rew mi te ngeen bayyi civile ni ngeen topa te ngeen bayyi supporte UDP ngeen topa du am duñ ko sétan bi tamit dama la bëggal laaj rek comme la amna ta yi passé rek sa parti li la ko sa presidential candidat mu aga dem register wala fa soden ñu gis ben xalé goor ko xamné moy benen parti sen agent bi pour déclarer fofu né yow lay support bo ban façon goor ngeen ko fofu li xew la xalé bi dafa wax lu leer ma diko gërem diko santa parce que bambagne dafa bañ de bambagne UDP bañ Ousseyn Dabo daf ko bañ don set wéñ bim ñëwé UDP bu ko Ousseyn Dabo ñoo na ñoo bu set wéñ yo hay welcome to United Democratic Party welcome nañ la té dégaral nak bul délu gannaaw NPP amna million yi pour jox la ñaari million ñetti million ci bénn nit faalé wuñ ko ñoo xam fu ñoo jëlé xaaliss wa saen xaaliss bari na yo nak amel determination bu wer bo xamne ñoo nga UDP ci kanam Ousseyn Dabo mo tax nga ñoo UDP té sa parti nga xamne do xex e lu sim batul ta jere jef a ci parti leader camara ba jere jef jere jef jere jef jere waiting bi da fay yaga waiting bi da fay yaga jotna ñu kay ci jotna lañ nekk lu nekk jotna ci ñun lu nekk jotna ci ñun. Assalamu alaikum Kansilo binet bi banko be bama men hormayata men geda aji may ndurti anene buka bata anene buka fasi nina dala dula comme sanaya fu nyame itamre bi Ousseyn Dabo le dula ici da dawda ding o manke bit adalta dimbayala anada bi ay commandro ke ko bi alna kondon la diaspora ani dindingul mul dol bi ani alfa ni mal mul dol bi jang wo mumun dimba ya nyasi dimba si falet kamara ba salam aleikum mbé diaspora bi konton nani gambianol be melbe djoubé rola jambi fo sewo drong antimaya ñi mankala first time ti aka UDP dimba ya topato nyame a metalale wati wati nintel nata jang inata jang somonda juna lombang asafo e daso mo felente
inata jan tilibulo ako e kuchala fo e kontongo batu ni nata jan suto fana wanya ako si mango fele woto na nyimiro soto ako abe diaspora nkolo abe konton organize pour yena jaye launch soto a ngamira woman temo wotentel terena ngalonne atika dimbaya topato bake anu dimbaya melbe banta fana ya jele ko ya disable de e contributor bake na politico to e contributor bake kayla banko fasa woto ayaje le ko ya disable akoni nata jang atefana mbayi tan le ko abe invite la ayafo e ko ala baraka ay be loading UDP e dame e be loading Italy dame pour kaje ko ikema ay na ke nyim banko nyaton koti ay appreciate bake wala na ay nyim konton ke bara meta ke lal amu musulete me yalon ko ay dimbaya be kanu ama jube akate doron na dimbaya UDP dimbaya aya be tale ayembe ke mo kilinti ayembe kanyandi akambe topato akambe to anti maya nte nga adme ya bakele katu ya nyabe nyamen bi somo fana ni nate abo nyakili mole itande itaje la kamfata itaje la yafo mpasitale abuka pasi faka sila men na do wolon fo do moro e mobe sile anda baje la le ko abata bila dron aba di la molla fo mobe ayaje ko mobe kontonta anda bi abe wole ke kan jambi abe mobe e do morin dikan anda wo nyakili ngonga wole ja nyambe duala e doron si maya ni jata kende ala fo lumena mba sambala state house afana katum baya ayo dafale mbe diaspora kon tentulam be jayla katun tel mejo soto te ka fole watu wati ni man kafunu gambia la fasaro kono ma faate kala de barate isila ba de parti president ko ako diaspora ako mo tole je bari bidan ako bari instance be diaspora abi jele to de ay toña fo mu toñalti ni tel me bulo kafun koto wallahi ntita andu nge lodu la jele mba fole ko ala baraka diaspora mal jono aliye banku di osile no memo momo ekili wala o mu adama leti bari adama mu jamfantu ngaleti adama abukalo meyaka na adama daf ñu jamfatu baye diaspora bi ñun ni ci AMP jur ko fi taxaba ko xexal ko woné ko ñun la jamfa ma yaaji yaamu ndaw yaabo ya xamé ni defaluñ ko dara diaspora yi mo ngeen té ngeen sanni sen carte nda adama bara jox state house ya anti yam ya fo nyame wala bijeto amantel tereng pour adama ay afo wala yeko mu ba fo nyem feñolati barintel bayitan len tel tew fole ntel be celebrate lale because ntel ngalon ne ko wol mu banku dim beto leti itija nyaaw nya bari lafte la banko la nyaato tala laftaje la koy be sate ol men to gambia fane ke ko sate wala ne be loading gambia e nge tentu wala nge jay wala be duale don si maya ni jate kende ala ni mfana ika fengo fen ki nanjang alama kana kole ya ibulu jeto alama ala ya yomfandi majeto ay soto bulolto ibe gambia la lodu la mento ye bamba nje kende fonga nye mansa kunda afali ni mwe diaspora kumandi suko president ha ni diaspora kumandi ko baku den finyo ha kudu mele national budget long because amambe nga ya United Nations representative for mweja ako diaspora na no remitamso menkana ako nitara jume wole siyadende national budget wodo sa linka kiro ke o sadete la national budget de ko mbago do fignon yam reela budget understand ba amam kunin governance ate mo long amalo banko ka tama nyame amalo menka dunja ani menka bojan ate menje do wolon ko nketa presidentoti ha president ya mu menti wolon do yen so dendi ko ka tan senegal ka so dendi ko la gambia no dingol ka ha kabri ate wonene woli so karaje ya diale ba nene fero ka tu ya ate amre wala bet ka dum moto motol ko no moto nyimma ko no ka ta kana ka domori bake bari bin a belonde because otumo bo dendi ko ala o chubol mul ko jam kolol bebe burunguru ne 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 ko ne fadi ala o telefone yo wala ate nene kabri o kala ko butuo ya
fa ñinom président yaati butun tebetu lam parelalte ye do mor balon di ñinga do mo ni mennata do nga kay to sai nga fen so do nga fo en ta momenti ha ye ta di la ati amra banko ka tamandi wala day soral kana blem bari mbay tan dala kon tel ma sindi je pour ay ken na président ot nga wango ati le di ala pour doron ko nga membi jannu dictator membi jannu nga bondi janto ati nata wo kuoje ko atalon sai bari mbaba tukan ntel ondi fort bay balolo be katte o faylale nga wuti wo siram kan nga bondi jeto ay tala 30 by 25 ay mel long ay ta jeto a baraka baake to kamara baake tentu ngey jey Alia wele sa siro di nangana kimeri non kana marum bende executive le follow executive le follow to jege assalamu alaikum antimeri ah te dal luma gis dal te lu soje di waya ke kaba ko le kono yeb way yellow ah natal bi ak binde yeb ngane time bi jotna time bi jotna ah man tay anti may mo oté njabot la ñi ñoo waral ne ki mo waral ne ka njabot gam ki mo wara uf gam yeep elek so tay mu oté tay bobu su ko bëgg am misal bobu naka la moy nek li dé ya boy maya mu ngi woné né mom njabot la tidina mëna uf lolu la woné ba paré camara ba man duma né boulette li yaga na di am hijna invitation biñ ci bolé diaspora yi la way ñun fi suño dem tukki dañu ndewo bu ñowé waxtu añ bu ñowé waxtu rër dañu rër du boulette waaw na wa gambia rek xamné amna ñay she is the mother of the nation mun nako te yaga na diko def waaw so li du boulette yaga na ci legui tamit ñu ci tammi politique bi amna yo xamné ñu legui ñu registre tamit comme ça force report bi lu IC gëna moy jigéen ñoo gëna oppa ay goor yi amna tamit né ci population bi ci bopam jigéen ñoo oppa so bente sen voice de va dire you know de tay kuda ak ñen ñoo xamné day am respect ci rew ak fu nek waaw lan ngeen wara jox denga jigéen yi bente pour ñu mëna gëna am lima bëgg wax jigéen yi rek moy li naka jéka ñun mësuñu délu gannaaw ci dara bétay ma nge ñaan jigéen ñi ñu gëna jog ba paré di ñaan goor ñi tamit né ñi demangul nañ jog ñun mënuñu dem sax ñom ñoo mënuñu dem sax ñun ba paré njobor gi top ci gannaaw nañ jog ku ci nekk su fekké né tolu na né yow comme da nga sayram neexut sax oyal nit mu ñew jël ci la assist la nga dem am sa voters card bi dafa very important without the voters card mënu lo def dara waaw so ma ngi na denku lolu te jigen ñi fañ taxawon nañ gëna taxaw bañ taxawon ana da ba president ci jotti wa hakay ñun mom bañ duggal Ousseynou state house duñ relax amuñ time pour haar amuñ time pour nopaleku never mind ñu né ñun dañ maget dañu dé tié pour ñu dox way ñu ngé dem ñu ngé ñëw dé ñu ngé dem to waaw haruñ moto bu ñu jël ci xamuñ haruñ envelope bu ñu jox ñun ñu ngé dem rek su mom bu demu sa ñun dañ dé dem démo nañ fi to bé ñëw waaw démo nañ fi to bé ñëw té anduñu won ak mom jogu tax ñu jog mom yone wuñu moto tax ñun ñoy def suñu arrangement lu nekk ñu dem topato ñëwaat tok té dafa am pour continuer nak bem duga state house té bu duga state house duñ noppalé ko because li xew ni ci rew mu bëggu ñun buñ togué ñu def that mistake waaw Ousseynou Dabo lu set la wax sani len ma suma deful li ngeen bëgg ngeen gëné ma té ñun jigéen yu UDP and nañ ci lool waaw kéra bu ñu félé ñoko ndé ko mané président ah do li lañ doon sentu ci yow ñun bokkuñ ci ñi nga xamné mu bon mu baax
dafa ba su boné sa dafa ba yalla téré ñun gambia lañ am su boné bon la su ba su boné waaw ñun liñ am moy su baaxé baxna way bu boné nañ jaar ci digga bi né bonna bu ko défé koku mëna xamné dafa bon mu cieñ mu bax pour ñun ñëpp because suñu métier dafa métier pour ñun ñëpp camara ba so ñun dal lu bon dafa bon lu bax mo bax waye mënu ñoo jël lu bon naan dafa bax pour suñu self interest yalla ñu yalla dimbali ci lool waaw yalla ñu yalla dimbali ci lool ñun bokkuñ ci lool jerejeef awalik ya alwel kotan na alwel oh, on va dire à yo. Ah, il faut que je sois sur le bon. Ah, bah, comme il y a. Ok, bah, anyway, bah, il y a un kai. Alhamdulillah. Bah, ça y est. Ou un collègue, il manque, qui repasse na. Ah, j'ai marre. N'est-ce pas? Ah, bobu du nek wanan only one day parel de bi fi be koyna fi be koyna fi be koyna exam fi da pass kero dama ko djublet di gaya nge bindan de gete def de wax andi may ya assalam alaykum andi may mba fule abaraka mba fule yini menki jang e domoro mu fondin sera feneti almala ke boroti kini kesso domo da jang e findi kesso domo da jang almama sotala ke sababuti ka ke jada kendeati nka men hayna nan gambe be ke ibati ibe ba ma ket alama o dimba ya maranya almama sotala ya sonendi bi yeni ni kumandi koy daltala le bare diaspora da bulaji nga dolu ni ninka e koy bi jang e ka fil diaspora le e ka lo nya menta ike ani banko fawon ye kadi fana mu banko molit so hana manke ba usen la kola ibe lori ye kam mi fiope nin ki jang ki la kibar di male moy ni mol nata jang mo be sewori so woto wo sewo ni me ni tani tawonya bi ye nin ki jang ya fil nya di ye mo ne fil kamana ba mte fo kontano kadu diaspora encore ye usenu kano ya itandi dunia be yaje within 1996 for sani within collusion wato fengo fen tol ga bendi no ala nin diaspora en call ando ni nya jomu ni nyalet ngela lo nya appreciate ngela ke baro appreciate e banko din ken do lemo e banko kano ilafta banko la nyato tala sining ilafta bata e bo ndingol ni mamari ngol kan so mfanan ila ko se o kama mfanan ko batu bi ngata konta ngata bi ngapati di ngol komandi ane executive hall nge se wondi do manding pour isa kala muta ko ila ke baro nga kala muta li andu nga appreciate le ay banko kano ilafta banko la nyato tala ilafta gambia di ngol la nyato tala ila nafulo bi je ila taro bi je nte mbe tento lambe je la après que baki anti may mulka usen ni ninka ni nata dam na ko xono tan ni nga lu nek brin kunu ibe lorim bamban ni na hala ko data nu inena ma mbori inena ma tudi inena ma kidi nu ka kole as ke si bunda soro lundo e kumbo ya fuko bar bar me nyaftala e fidi mo laaji nyaabe jaari e ibe bula ranu ma fum fere rabbi ko do mo sa fo no fay ayon ledi ari sai dam ben kol ko ye usen parene kunu nimbi lundi ma lay parene paleta bi la katambi ko non la andu useno dabo aketa me momi ya no ko bil ale na ka fujira sajittan nani ani woro nga fe fe ha me na duniya ko no aka mutam fele fo wo ha mo yetima
nte nemeti li namole politiko nene man la fala bare ala en ni mo kafu ila hameko aya mote fe fo ha moyetima mfanan kay ko politiko man ya nyaonya bare mfanan te for ya la katambintela ngay be ko ma bi be ko ma sining fo janning ala masata labe minkela aketa ndole ke kendeti aketa ndingole fa kendeti ambuka la fi ala dimbali ko mo femfenna andon usene keta bo tilinti mo tilindinti aman la fi wande fenna niaje arisanta sa dawla la masakunda to 1980 ala boss wotumo ala fta kerindi kula menin luwa manta abalanta kainta kele katu luwa man soninna o somo atata dokola ayatra ye failo be bondi office okono wo wato amari ala mane manen kafar kelaye ay sembo soto bake atata office wo somo table kense wasita wole kay failo be bu sabulu biraji ta ko nya ajamay ngayna ko nya beri sain lale a designer bade birin sa dawda ya kalamuta sa dawda mi ya lonko ay hadama di wala nyanto dila ay human rights kulia ay usaynu kumandi akay ntema femfe moy faka fo eri center akay lafta yemuru ila place auto mfango sina on investigation ke usen ka ntemu forolete nkango yen danne bare ni alaman harjo bang ila man sakunda tuma do lundo simuru nanga na do ko ke o sawre eri center 1980 wo kola mo tilinden dem janni man sakunda ba bayla as vice president ya ki ta mo la Addis Ababa abita to momena e kay ibita purtili lulu ye padiye mo di ala purtili lulu ala yake afutata mitigo danta tili saba but afutata suto so manda forcing I minke man sakunda la tili fula padiye mo aya murundi man sala aranke sokono so mo fele me yalonko nali akarfa bankola nafulo ata ata la kala dimbala hajo topato ala family la hajo aba kila pour membe gambia nafala ane gambia dingol so nyine mo sen daboti andung ala ya so londola ay llb soto from the university of ottawa ay llm soto from llb from the university of nigeria lagos and ay llm soto from the university of ottawa and I get a lawyer for what to be a long way the legal drafting ke so and londo wole ka banko samba aketa moti me yalonko ahinata aketa moti me yalonko ahinata ayala doni life basement ka do baldema biriya ikaram band ay bandi karon la anata bansan dingol do bo dingol abadingo me manke abadingo atelier beji afu e beketa place city oti sañi so mo kendele mo andon teni anti sali anina dimbal mbé ala tentula ka foko nga ñom mo sifa soto aketa na alfati aketa dindingol famati mo kendele mo ay bala fa soto ahinata ñi nemo sey ndaboti mo kendi ala la bala fa na dimbay ima yow min crucial i soto ko ci kino gambe be o dimbay ñi mati ba wala tin nay ba koma i soto ka be gambe be wati la useno nasita abe gambia be watila ando menyin la hido tala ko gambia be kelako singapore la hido yole foy ko me la hido tala ila ti amo bokole usine be diamo la sama dole be tala ya poko anti may ni ni fo ite be kelamo musu sifaliti ni entre ko usen da bu president of the republic ti tonyalom motol hayna jena kata dubai kata dawdem di everything leso iba be sotola walu ite kita iko first lady iteni anti sal atel be kala fausse lady si pa nyaadi le ni ala sonta fausse lady ya abonko ntolbe tara la gambia musol be nyaato gambia musol la hajol ani mi nyanta ila nyantol ntolbe lola wala kendeke ya jabi musol be wula lopitano to be fala be dingol to la koma dolbe je dingol nimba be fala son tolbe lola ngaji be ko o sifal be bola musol fele be gadi noto ila fengol na pareta ma bo dulab kata rebulu ila fengol be katoli akatinya ntol baji be lako be botali in ala sonta Sierra Leone na president wala muso ako watu do la kata silo kan ako katun tonya la la kema ka advisor so do bo do sa political advisor ako bala tepta silo kan mi yalonka mambete ya ni def kafa kema aba fulay e ba fulay ba useni la ba
anu hamin bebi silo mento amanke masati folon kafai nindu ta kabineto na mo fulo na miro ani na yamaron kafai adon na yamu ta bukan nimisa ha bukan nimisa muta baraka baki anti mai halo sa kamara halo noko anti mai aka ke pati dida la advisor dile ngawol inshallah ala baraka bar ngen danku ibrahima diba fanan na ngen danku ibrahima diba Non. Ibrahima Diba. Ibrahima Diba. Baio mo mo nak. Ya. Wa mane, non la gima, na sentire che si avvenire da bugun. Oh, yeah. No. Non. Bismillah. Salatu alayhi wa sallam. Bismillah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Salatu wa salam ala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yo, me patiri da konton na. His Excellency, the President in waiting, Mfama, ala Hussein Davo, me konton na. Hak manja ni be silo kan ansar toyala ansar layenki na kilo dalilo menti wala ansar la wulo dalilo menti wole mo ka tonya fasa banko kan bayrin politiko be laren al halo men kan banko kan bele nya bala adum molu sorta wala molbe lafrin kadina molu dabondi banko la ko ansar alfal sita yemenge wolam ko tonyala nyanta tamla banko kam
nkana mo kendol dabondi politiko to ka politiko bula mo kronol bulu ye banko dundi bulu kono menske mbé torati bari ni banko nda toro kono mbel ka dun toro kono kita mo kendati kita mo kronti woto mo kendolu nyante da ka fula jele ka banko dum bulo kono bulo men jarta menske banko be nafat ka foñin alfa jamal be ka foñin kono alfa jamal be ka foñin kom anon alfa le meye wulende ye korosiroke ilata menna wolam ko alay hussein dabo ka fo jikta wala banko jikta wala dina molu adon nin ko dina molu majlis kunda bang ustaz kunda bang abele be ka foñin kon fatam fansite ka foñin nade majlisol membe ka foñin kono asiyata ustaz kunda fana wo nyam wala tan wato dolu ninga dol la ka ca moy e ka bula ustaz sol lan ko fa mistake tale wora e malon bibi ustaz so men kala hussein fasa nin kemelamu alon ko mo tanko non to be kala hussein fasa wo amanche ko be sirin jande nan comme la vitaille en consulte bar wala mu tonyat bar bayrin e bebe ka fintino kenoma ka foñin lata ala hussein na anu ka foñin lata udp la ko nim banko dun tawlo bulu wolesi mo la hakolu dino la anyam ibe dina o dina to si wosi be fanna fanna to be si la hakko soto banko sta tonya fanan bayrin mantu koma falindro men katanu dina mol wulta bakel ye kata ku jamal ka je men mo dualalti dual keta mom moy mom en kefe fen keno je biri la kodol to ban mole katoliki bari na taje ko banko mantara silakan naftay tara silo men kan way wulin le kota ke ansar ni dem men tambita njaba kunda ansar e mol wulin te kundi ngo do mol kono le tata kama be ansar to ya adu ansar yo lahi do tala ko be ngobe kala banko kan fannaw fannala ansar be kato kala kama be wot adu ansar fanna katandi fenten to bulde bar ansar la katandi mu fenga fenti yudi bi fanan be o jela dun bul fenga to lam bang fo la duwa nyim malam fenga fento do jela adu na duwa be ala hussein ye suta moliye fan kere kere ka duwa e walla mantara suta tilibe duwa kan dron adu inshallah wo duwa ta fella be kala ni nyamen kana wo mala hussein ta sikati je ani mo man de wala yo mba dan sirawa inshallah al masuma la bulu adu nakata je fanan asi dina mulu fanan la kul cross back sa kalamata bani banko kan dina mulu nin nata karam mu njol la to karam mu ne koy karam mu njob den tala adum bel la hako banko ni bar ngalon ko atlem moti mensi woto ragle non toliye urat nam ba fasala num ba fasal menna membe mbulu mbe ko tot la rais mbulu nin ko mo fa dara rais wala wala mun president wati be wo faro fan la membe duala la yusin da si jambala Sayyidina Muhammad ibn Sallim ntol ngan karam mo konto hanata manke pati kuti karam mo be da men talbo nyanta kala wolto o kamala hanila do morto ngala fle ngado ba arafandin dabo nyando bo wolente bulo safe wolente karandi kon nak ntel karam mo lo han pati kuti je nga konto o le do men konto le faja bitam fanal bo murun la fo ala taala si amarandi bankola nimmol ko politiko notale say e ko mol bije melan ko mo senon le moyti e ko le alal da bondi je andu bebe balu ka tele kono o mi ñono neelte nte ko wol fanali da bula je sila ya senendi o senendro wala sa kenna no fo modol si da bula no kono hani man lo platform molto
baraka yo yamar kuntum khayra umma ukhrijat lin nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar man tolla kallanke ya fi samante ya kanyo yamar betemal anin kanyo fatal ning alma molshi bulandro kenoji kandon kila ko ko membe keri nalma nyoya mar betemal ale nyo fatande jawmala kendol sina dua ke la duat na jabil kandon alabina molle marandi lalma melal ko samani ni kurun le muita kala nyam yo waran tol be dualay be jikirin ko be lari ngala ko ning ale nyim banko di ala be kala nyamale be duala fo altala soke anno jiko nyim fana ala so timmande fana anno fana waske kute mel ngata kala ku kolente kandon ngajele ay batane toro mentana fe molu mela be nyim banko la ko nyim kamal waram nimbe fe fono la jam wala nyinti ko duale mo ala en bende manta fe ay bende sawab fe ala en tanka na fana ya soto ay afa mole ko nibe fe nyine kay kanyine fo sama yena na nyin donke ala ma ala en tanka wala mbo duale kala ay wara ning ala marande jela akana na afa mole ko birin ka nyine mbembe fo ko ala birin ga soto sila mbe nyin don nakela ala ma ala na ki sawma ay ke ala koriyoto doron amano mbe ngalon ka korita la mano bara ya ala kato ke kaje ko ala ya ke ayano ala bo kelal insha Allah ala ma ala na so tanko la ala so tolone ko tuma do kuma ben president aja ibi jam to siaran a'udzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim mbala tentula masaba masakalankeo me alongo atel jarto katendu duniani lakhira okola me sallan nabiy moma na konti muhammad men keren na sabo nyimati duniani lakhira okola be dua kala na alfa baye ka kerkeraye men gada parti lidati ani me alongo banko be bala president ya jikikan anu fanam babadun kam fana inshallah december karotili nano inshallah wakola mena kafunyo be kondo na mena ko nina ta jan alfa ni malu kabere na president la wala mon na imamoti saho atelem kafunyo na president din ana no malan kol be na piaro fanan ba kondo na bake ana no malan ko fanan wala ba ishaka manjandi anina almam ba fanan me alan ko jata anim kafo fo bama ba fanan kondo na atelem be ba mati yo ndetom lamin dabol dit alhamdulillah so akadam fana le contane ku badi na kafoni mel ko ngalondi pour ka UDP patriota ka fasa na na fasa la kergoro mon wolem banko pour ka banko fasa beede banko fasa no la foydum political party lo kono so ndul nyaay menje ne ala jibe gambel tarikoto nyin sifana na man sotoje bandul bel siri nembe crochro la patiol tambita janne masakel fanan tambita janne bar saying na korojo do ngaje ko sam fana nyanta duna politiko konole anim fana ningi ngan yola pour ka banko ta ka doku adam pour banko ta akana dara karakinola because bel tam banko te nying kamala banko sita no silola silo me alon ko asikendul be nafadi dunya jani lakhir anim ko mol me nalon ko kana because gambia la ko be dame nyaji be dunya kono ye dunya banko jibe be ta ka nyamen ye gambia la al haloji wa be ta ka nyamen a be balafa da balto so man sumo la fo mol men alon ko be nyato e ma do ko nyin no so sababo kam ma wala nan dol nga crossro ke na crossro ala fana na ro tombondro ke nye a United Democratic Party tombonye ko walem parti di me alon ko dol sin na jiko den no men na me alon ka sim banko bonino andum banko fana bele jiko bolo nyam wala na jiko be parti leader kam baake me alon ko bebe dua ni make ka suto nintilo aduna dua bay fanan adum ba koma comme bay shaka manja fo nyamen kata ko don si fion fenno na sembole yara la mbake la so sababo kam inshallah comme kumo kana jam fa doron o kadam fana le contane ku bat yo lafta kuma kilim fo la comme nya tian sala kumo kan konon wala mo dino nim politico akamul confuse somza ni eji je ni bora e belori min baro kan qurano be wol je o sasi fana be politico kono e mane dabone ni mu dunia ko woldi hani mislimo la kuti je memu dunia dala kuti je memu lakhirati madame ko la ilaha illallah muhammad rasulullah itela ila fankrinte wesla itela ba wesle famfe yaje ko ma mam value sura yalan bo nifra lakhir ala be nyin kala ko men debe ndiamo men na jam sine sam lakhir ala be nyin kala munekere te nyim fo
yaja so ndeta fol alay ko ha ala hani wam dunya ko woldi sa ni ndole mena lakhira ko wadna hani mesli mo man defenseur dunya ni lakhira because ye fion fenk second on second ya duni fion fenk no bududo budud ala be nyin kala la so redeta fono la ye dunya lakhira bon nyoro mesli mo ndom dunya tal ndom lakhira da hani mesli mo ta be mutel ta dunya ni lakhira allah subhanahu wa taala ya ko le nyam so woto kol kafunyoma nan lakhira topodo ngana dunya topra ta ni ajibe dunya monegre bi e boga ho mo ga etem imam le kanta to babudu monem because je bolu nyaale nyabo ani je fane la tamandri nyaal ni e katol menke wole man si si boko nana te yede ye nyaatun ka kendul le sore wulte do ko ke banko di wol yamuda nyofe wala tan bi nka yabula je nkata so ndul fana left wol na banko kan and wote kenol fo nyaatun ka kendo etaral nyaatu so nyaatun ka kendo nyen do ngo jigo sore men wole mbaaw sent and I do ko ke ya so sabo kama inshallah ambe molbe kondona men be janna ka foko nan men tija manina momo la inshallah amba di lamba ma fanana ay kalima dandam fayne je inshallah awaji billahi min shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin mbe namol be ko donna majumaati ansari enna kiaman ba ko donna be ngara imam saoudi mbe nalma ba ko donna imam giada anin dawo ko danko ndafala imam imamo le mbarate do marlalam mbe na piar ko donna seku manjang ferenti sire mbe ngakilo be ñaat ko rek men geda imam giatati membe uk kapta nabe ñobul le suto nintilo na ko don ro baye mbé alay jang mbé bele jang sakora ko itolo ko don ro ko la mbé sambu sambu ko don ala gi sambu an fa ngo barumba na nadia rale december 4 nadia rale ndol barma men geda alhaji hussein dabuti tela mon presidenti banko la president rama ni ala yake presidenti rama kelen kayrati alakana malunda kono de ni ajon kon na diamote siala kontantale gato ko ni be do ko wala yemo kendol soroy kaftema iko lebita kesam bentiya o mara den dolti bawo mar mal ne na dadu ñol nga tombon dron nga tel tombon bar bir nga tel alka me te wan anim bitema nde bulobe sandole nde mbe bankole nde ba bankole anin na sama nga mbe wala noma nde badin kudo nde signo kudo nde kafunyo kudo mbe bankola ko do pour nim banko na afansoro mobe si fansoro ma do nim banko afansoro saje badin wol ye fansoro ndin wol ye fansoro anin na dindin wol men be wulo ko nanin men be jang anin musol men be nim banko kan bata ambe kere ndolbe wala kelo la kabir muntuma ngin biri nga dad wato nte nga mitu ko man na sogon wotuma abulatul malum aka fangila li anya sel wati na li ko mbendan ko la se nya gama ka wala ken nakor da kon ka ko mandi nyim banku nakor wodo ande bela fer na sama talla dinga le ande ma fo nyu nyong bunya molu ul fanan na na felero ki o kafo la nte ka fo men fasa ul ye felero ki fo dol fanan ko lefto o kafo la wodo mbulo be santo nada ke tukum bana mankaran de malong munamu nga muslimi awre yankaran do lal bar alhamdulillah mo kende yamara be nyim banko kan ye nyamur tukum fanan ila ko daro ben tan fe yen ke ibamati o mbe do walo o baya fanan ala kanam mal nyoy nga men ngi banko kan ala mala ya ken ala mala gi usen da tambila nyato kila hor mankaran bari mum fanan be mo kendo kondo do annu to mado nin do ada mfanan tabi gabile o dala male sawo kenye mbe dan de genne ala baraka ya alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wa salam ala rasulillah muhammad bin abdullah sallallahu alaihi wasallam be mfama kontona memo wala hussein daboti his excellency wala mona presidenti bi atel mona presidenti sama kunun atel mona presidenti be ala dan la fo ala si jisuma bonga sa a jisok afundo kan haklo tenku
تنوت نتيجة إن شاء الله مثل كيلا محمد صلى الله عليه وسلم بين كفنيول بين كونتنا ميالون كل نمن ناتا نا فايس بريزيدنت با كونتنا سيوم مان فوتان وجان يعني نا بي ارو من كتا امام كانيتي لانجورو لام اتامن دين تاولياتي نا مان فوتانان بين با ما كونتنا نمول من بين ناتا جان اشاك اسحاق منجان اني كفو مول بين كفو لا الفال سوتو مين يالون كاني نا نياتون كول بي بي كونتنا المامول من بي بي كفو كونو دينا نياتون كول بي استاذول بي طالبول بي bebe kontona okola lafta kukili ne fola mfamaye aya hakilo tenkundi tanatije fente keno la membe ela mansaya tinyala ala la mansa bayato ba ala e tombo lafta kukili fola moy bije men yalon ko benna groupe okono e man dala so nyini tel dorin man dala so nyini man fa nyini al mamia nata ya taram betil be business ndel be nyin UDP kono nata jan 1998 mota kanona nata bin nata be UDP le nata almamia 2008 kala jam fatali moto be mbulun kan moto fuel ngata campaign wala mbukaf buruso bututo nyin ka kante kunda ankol si o sedia vano man jere ngawul fo nata min na jan mol be nakafo kono min yalon ko almalon bar bin safo nyin sunkaro men tambita til tan labon ye etikafo ke e make fefen kama alata kola kadua ba usenye alqurano jita sinya saba ye alqurano jita saba wo membe fonko memfo mbe abe ko maroti sura o sura ni ya ban e kadua kelkele yalon leke ba usenye ay fola sa tamindi ba usenye tambita le ale ki man satile ala man sabaytu haklo tenkundi fefen din kanana membe ni ko dito e kuyala ibela firo kela wa akiduna kawd kaidan wa akidu kaidan ibela firo tamanga bar mastalla fanan bala firo membela firo betinyala ha e haklo tenkundi wa yankuruna wa yankurullah wallahu khairul makirin ibela firo tamandila bar mastalla fanan bala kul tamandila me yalo kabila firo tinyala fentina membe nyi mansa yabun la nyi silo 2021 december on the 4th on the 5th inshallah minako mina da somo kala la sukuna janni ala na mansa bayato intel man fe ngini on ala lije kaf ñol ya fu ñame ñaji mbé kaf to ñom ma ñe banko lije baw den on fu ñame dino almamiyanata ataram be politiko kono son do tuno la je ko tenge oto mbé kontonna mbé duwala kafoye mbé duwala fanani la executive b fo ala si khairani mbaraka ke alla kuoto ale nal so simala ni jata kendia natasi kaf to ñom ma ngambul fay ñokam nga femen soto amansia bari nga niyo ala ko lay jube alhamdulillah nata do man din soto ne yalon ko nga nati pour kanadi baaw sen la kafu patio la kola ko fanan pour kaka patio fanan kidmandi ani men fanan be ko mato mado ni ben jela wala fanan si ko kilo ni sa tamandi almamia tininto ustaz yatije alquran karanatije kristian yatije muslim yatije banku ya banku diyan wala jube bari ntelafta kuma kilina fula bawo askeno nimman sayana ta na nila nyoje obe koliala bari bawo ngalo ndiko umu wolum kuoti wolum bizio katambi nyina right now fola bizio alhamdulillah mobi yalon bari lafta ku kilin fula ni ale man sayandi be man sayala mastalla ko kila ko silan alanya ya ayuha nabi taqillaha wala tuti'il munafiqin wal kafirin nim mastalla yo fo kila e woto amanku jaw faye akay ko islam alanya ndiflam ba fulay ba usen ni alay suman sayala islam alanya banku diol la kola ibata tabakeli banku diol fanam bata sanni mo nim fen ndi bata kono banku diol isi la kol ke number 1 ndi arab bankol kan mo be yow lon wala ndula jama nin banku diol la banku diol ye dokundi may jo ye samba police ma fo nga janke de bo ala bu kawo jube ye samba police banku di we kawle fasa ban te lafna lafta minna na banku di nga enjoy do mandi o mentu da anina dimbal ni wato ko nombe ala hakko be ni nyede mbé tanzania la president memba tamba makufuji malo fo makufuji memba ta 5 years kono ay tanzania aya falin falin dinya falin dilial melanko it is very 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 impressive anu ngalo nako gambia mu banku dinneti tanzania kono
te cooking long ngam bealone nas tili keme follow mo bebe falin juro jara nyim banko ka nimba useni banko ta ala le man sabayato ba ngalone mbitan kala ko fo nyi bakeli ala job akala ko fo nyi bakeli molo mel ko atilinta molo mel ko dati klis kala soto molo mel ay kuma jamar fo nyala koto bari lafte jansa la kuma kilinna ولم عمر بن عبد العزيز رضي الله عنه سيدنا عمر بن مريول لفت واتني واتي سكر ولا كيساتو كان اني هارون لا هارون الرشيد لا كيسارو هنيسي علي سي تايمو ديلا اسا فوغوغولي سيجي عمر بن عبد العزيز ابي سير البونكنا بكومبولا ام عثمان اتا ياتراجي من بي كومبون دي كان اكاي كو تبيني فلال دي ولا بني على تيما اكاي كو نميرو اليتيم ولا ومسكينول وفواريول مسلمين كيما بانتا اني كيبا بال مين يالو كوي بولو كونو ني ما نيوجي اني ومول مين يالو كوي بمرابيتو لا سيلو كان جهاد مولون سوجارو ني بوليسول ني مولان فدول ايبيتلو كوتو ايبي بي مونلاي بي دوكو لانتلي كوم مين غميرا وللا ساي ني غميرا ولا كولا نياتا سي جامبي انت علي كو ني كارفانديلما ايو كو كوماندي مولتي اكو جرابو ولو منسياتي ako ala yen jarabo karafindi makan jarabin diala masibo ya dumbulo kono pur kan jarabin diala ako ninte be sirinja adu molebe nyim molam funole min yalon ko abela ko kele la sama musoka e jumal ako lum kila muhammad sallallahu alaihi wasallam ako ntebe talala min tole kila la ko to nabe nyim mol defense la ako ngam mina wala mbalo fatam fanye mbole kumbola harun ar-rashid abe hijola monataka aka ya harun min bi tawaful jana mo jollam ni be mbafla ni si haklo to jangal no ko iyalo katam bintela adu alhamdulillah ngal no ko yete bolay noto akay mo jollabe tawaful alkaaba akon mayluna mo wala mo jollam akon min be safani war marwa jang jumalam ak jollam akon mal mol min yal ko be banko kan tari maylo jollam akon maylonde mo million million lo bawsen mbafla e konte ni kilin nin ben nakaburo ko almajjam falam bela ala bin tekilin ni kala nakwala ngamin bara barni bankota ala be ñinin kala mo million fula la ko la sin bulal na programme ko no o mo million fula la ko ning mastalla be ñinin kala la wato minna ay ke wato ti meyalon ko e be parere akamma man tare discours ñin la mota fula e barintil ba fula e mune tam kano men be sundo mo ko la ko la dunya jang ani alqiyama naftay la wala ba ngal no ko ni ala ya ci na man sa so ta an ñojo be ko la bari safo bi ici ñu mbulay la programme ko no adu ngal na ko albe makoy lali ñi alaye makoy fentige meme ba ci ñala na kuma la bon wala ñin ci ko ba useenu haklo tenkundi moté bondi la ñim place oto ñim place ñi be ñi men be la be ta tale ci ñata ha e haklo tenkundi ala di lali ala le man sabayato te dol bi je men yalon ko juma o juma e ka yasin karanka ala dange e be duwala yi والله العظيم نمولون ما ايميديالون كو سوتو اني ديول كاولي سيبيتو سما سما ديماسو ايمانتا دو كولا اني ديول كاولي ايكا ركياس ركيا فلاسالي ابي ياسين وكولا يدواكي جمعه باو سينوي امام ريول بي كونتوندا كونسي كونتوني على كي تيليفي لاي بي جيل ان شاء الله اوكي باو سينو نتل ناتالي نفندي نسوتو امانسيا برغا ميرا غانيو ولي سياتا نيمبيتي ala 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 ji ala ifanan ngani atono ala ifanan bendia fe na almamul bi jamba ma bi jang na ina wona do manin to men soto amansia bari mustalla subhanahu wa taala siata nyinti adu ngalo ne ko ala be khairo kala ji be barko kala ji min fanan ben jubel to mado ifanan be fen kala meyalo ko siata nyinti na ta ngadi ila ya di famala ay duwani ntel fanan bidwalay aya ke UDP la koto fola si barka kenye je insha Allah wala minti men bi jang dana si wuli woro lo man si yaati bari alam man sabale insha Allah sani ya ni famala ay duwanyo fanan bidwalay insha Allah baraka bake alhamdulillah rabbil alamin لا سابها كذا كان ان شاء الله ها ان شاء الله
Alhamdulillah rabbil alamin na la tentu fanam bi jumalung bala ñalan saro ñi duwa jabi wato ale nem ñam namen ka janto fem fem ben jube la janto bi aduma yudi pin kolte imari e be bamba na yudi pin koto la bi nem men fana yalon ka ko man ta yudi pin bi be mira kelale e la loñala ka ko ngaji ki ka ko dadla mo mente o ko la yudi pin leti atelu mo at kabrin samanda fawuraro atel nyabe lorin daman sola dalo daman ka alquran kula nyabe lore wala kan na tal bulo abal kun kono yamo albafola silently melkoke wallemu ala terolti ala ke wallemoy alle dual melke kabrun kunu analba ko na kadwa menke banko nyiye jikta ka ala bo dual nyabe jabil ale alle nyim men nati wul woro alko aljutu tala ina siata milan woro ti kadu nyinomu fengti me yalon ka foko savo korintulu yemen kaf nyoma wo barako damma ne boto do wulta worobe do bulu nyimbe men nola o wulta woroto nola kadu barako be nyineto kana alla duwa ba fanan ngani adwa beladin akan bi incontanta adu limani ya tafano ko alaikum al mal fajanto al mantra nenen de kumala kadu folo al kamol kawandi menna walan ka bako mente to nyati e kana fo moye so situation onin be nyamen ale menje adu alfanan nin ko le menja manke ka fu ko kamanje dron e mbedol kante wana alhalo dolto nam ko december karo atilulo kanada so malaya as president a manke diam kensenti politique diam kensenti adu alto diam sifal kala ni atarako dalila mantarala oto bi intel contenta bake ajabinta mbe itent la fana ko ye wakilo ke yin kafoni ka bampo e fana mbudlata nyamo nyabo musol ko kono ni banko kande alma mol ni dina dunki ol ye na ye bampo ke tala mi bati o mu nganyaram baleti o mu jiki baleti dunia mol nyala jiko bar jiko mem bumba warta fa wolon yomal kiamal la jiko wala fa warta ba ka mbi tent la mbi jayla and ning itna tanu ese kukuton ese kudina kona kavoko ese barma dunga koto yavo ka hani bari ntanyen keno ntanyen keno ya ba bari mom imoke yela baya muta and ngany koros kavoko igulta wato wati ini ka wuli nyolale yabe ala may fana mele nyato ala nin kila hormata ala mele no ma ina imam anal jama molo alhamdulillah contenta contenta bake ha contenta ka fo kallan ke yata jigobe ka fo nyinto wa ka sifalo nin walnata ye nyi la kuwala a imari nyanta ala tent la bake mbal tent la mbal jayla nyen amanke nyende ka foko ko ko dambare na tamandir nyalom mbadi la ke mo sisela le abe risito bola inshallah
kadna tamanda nyalo wote baon kalafle ninsang be banna ngana audit ngana audited account nga present to IEC yeah. So isalon kad kavoko nying at least nying dépense on menke 6000 no ba ko no le me yalo kavoko abata telle ya you know mbal tent la mbal jayla assalam اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اللهم صل وسلم على سيدنا اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين آمين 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 بارو سنا بار سنا بار ان شاء الله بدان دا بال المان سو ان Thank you.